أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد براي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki MMD Media TV ñu ngi leen di nuyu ak mboolem mbokk internet yi ñuy topp ci mboolem plateforme yi nga xam ne yéen a ngi ci am vidéo yi buy bàyyeekoo ci MMD Media dellusi nañ ak yéen ci jataay boo xam ne nag xusuusi yan la muy lu spécial ndax li wolof di wax naan lu def waxu luy ay di jàmbat ndax kenn ku ne xam na ni ay jullit lañ te li tax ñu dooni jullit mooy da ngay wax baatu seede yi njëkk te mooy seede ni amul benn buur bu dul yàlla la cay topp ngir sa njullit mat mooy nga gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal yàlla la yàlla moo ko yónni door caa toftal ponk ya ca topp ponk bi ñu ci yitteel nag dadi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy xayru xalqillaahi nga xam ni yàlla nu ñu woon qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah kon nag ñun dañ koo sopp gi ñu ko sopp bëgg gi ñu ko bëgg dafa dem ba gënal ñu suñu lépp ndax mooy jaaruwaay bi jëm ci suñu borom bi nga xam ni ku jaar yàlla feneen fudut ci moom la nga bëgg doo ko am kon nag ñu gis noonu lislaam yi nga xam ni seeni pexe seen yéene du dara lu dul nasaxal lislaam loolu yi waral ñu sukkandiku ci xadis bi yonent bi waxoon ni man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi fa in lam yastati wa bi lisaanihi wa in lam yastati wa bi qalbihi wa zalika adaful iman ñu gis ni nag gannaaw bi yadihi nguur ak ñi amee sañ-sañ ak àtte yi ak dogal yi ñoo ko mën a amee ñun nag ñu toll ci bi nga xam ne mooy bi lisaanihi muy wax ko dénoncé ko fësal suñu naqar ba àddina xam ko kon nag moo waral tey ñu ñëw ak yéen ci MMD Media ànd kook desk bi nga xam ne moom lañ ko seqal oustaz Moussa Traoré fas yéene ci weccee ay tomb yoo xam ni dañ ciy waxtaan nafar ci fësal ci li nga xamante ne nii lépp naqar bu nekk ci suñu xol la te nekk ci xolu jullit yu baree yoo xam ne buñ ko mënoon wax danañ ko wax kon oustaz tafaddal maskuran assalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Moussa Thiam jërëjëf itamit ñi nga xamante ne ñooy seetaan MMD Media TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ju sax dàq di leen jaajëfal ci lu bari te wóor ci bàyyi xel bi nga xamante ne yéen a ngi koy bàyyi xel MMD Media TV. jërëjëf yaa oustaz kon mbokk yi mu ngi noonu dégg ngeen oustaz ci nuyoo bu am solo boobu xanaa dañ koy jox rek moom it mu tàbbi fi nga xam ni fa lay tàbbee ci li nga xam ne mooy waxtaan wi tey ndax ni ñu ko waxee dégg nañ ki nga xam ne mooy président Macron nga xam ni jëf ji mu jëf mën nañ koo jàppee jëfi majnun mooy jëfi ku dof di encourager li nga xamante ni mooy ñi xas di caricaturer ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama naan kalimatullahi hiya al ulya kàddu suñ borom kaw la jëm te du wàcc ba mukk waaye nag nañu xam ni bada ad diinu gariban fa sa yaudu gariba fa tuuba lil guraba kon gannaaw tumuranke gu diine mën a am fas nañ yéene ànd ak moom ci tumuranke googu te xam ni diine du mës a nasax diine du mës a naax saay lislaam du mës a fay ba ilaa yawmi diin ndax mooy wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala min wa fil axirati min al xaasirin kon oustaz ñoo suivre ndoo actualité tey ban jàngat nga ci amagum nan nga jàngatee mbir mi ak it li ma ci gën a yitteel gën ma metti suñuy kilifay réew ñu ni ñi dëkkee réew mi ñi ci ëpp ay jullit lañ ñoo am ci Sénégal ñi ëpp ñiy dundee Sénégal ay jullit lañ ñu gis suñu njiiti réew maanaam amu ci kenn ku génn taxaw défendre loolu te koo ci ni doo jullit mu mer ndax dañuy doon ay muzabzabina bayna zalika ñu gis ñoo xam ni biñ fi laalee Charlie Hebdo dem nañ taxaw ni je suis Charles kon pourquoi pas ñu laal ki gën ci lu yàlla bind lu yàlla sàkk moo tax ñu ne pat ak moom def ñu benn réaction wala njullit gi dafa yem ci làmmiñ yi. jërëjëf Serigne Moussa Thiam li may wax rek
mooy suñu boroom ay waxam du tuxu. yàlla moo wax ne lan tarda ankal yahud wala nasara atta tattabi a millatahum mu ne yahud yi ak nasaraan du ñu deñ di xeex lislaam du ñu deñ di bañ waa lislaam ngir lan ngir waa lislaam deltu ginnaaw ànd ak ñoom ci li ñu nekk. waa lislaam nag ñoo war a xam seen bopp. xam nga mënoo nekk xayra umma uxrijat linnaas mënoo nekk xeet bu gën ci xeet yi ba pare di doyadel sa bopp. kon jullit yi ñoo war a am seen fulla am seen fayda. nan la ñu amee seen fulla ak seen fayda bañ kenn yàq seen pas-pas bañ kenn yàq seen ngëm-ngëm ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënal suñu lépp ndax suñu ngëm du mat lu dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën suñuy waajur. kon bu ñu demee ñun jullit ba toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ñu suñu lépp kon war nañ am suñu pas-pas xam ne lépp lu ñu wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu tax ñu doydal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu tax ñu fuufel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. suñu boroom moo wax ne te du waxantu ndax yaquluuna bi afwaihim maa laysa fi qulubihim ñi ngay wax suñu état yi dañuy wax ci seen làmmiñ loo xamante ne nekkul seeni xol. xam nga koo xamante ne yaa ngi yaakaar ci ab tubaab ngir mu jàppale la ci économie bu réew kooku lu mu def rek dañ koy wax eskay ndax du ngëm-ngëm nga ànd ak moom du pas-pas nga ànd ak moom li nga ànd ak moom mooy poyote àdduna te wamal mataahu dunia illa mataaul xarib. àdduna nag yàggul moo tax borom bi wax ne falaa yaxurrannakumul xayaata dunia wala yaxurrannakum billahi l xaruur. kon bu ñu nangu àdduna war ñu ndax àdduna waraa kon la kan lañ laal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man ra'a minkum munkaran fal yuxayyiruhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika nag ad'aful iman. mu ne boo gisee loo xamante ne jaaduwul ñu def ko ci pénc mu ne ngalla waay fexeel nga dind ko ci sa loxo boo ko mënul dindi sa loxo fexeel nga dind ko ci sa làmmiñ mooy nga dénoncé ko ci sa làmmiñ boo ko mënul dénoncé nag ci sa làmmiñ nga naqarlu ko sa biir xol te yàlla moo gën a xam lu nekk ci xol nit ñi. li may wax jullit yi nañ am seen pas-pas. gis nañ fi laata ngeen ngi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam di gënee àdduna ndax nit ñi dañu doon dem ci kaaba gi di jaamu suñu boroom ak façon jaamu bi ñu ko doon jaamu. ab nit xëy rek ne damay tabax ab jàkk wala ab jaamukaay yàlla ngeen bàyyi dem ci kaaba ga. waaw bu mu demee ba woote nit ñi wuyu suñu ko waaye dafa mer waaw bu mu meree lan la def dafa wax ne moom day dem toj kaaba gi. ba muy dem ngir toj kaaba gi maam yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo fa nekkoon Abdul Muttalib dafa wax waa Màkka képp koo xamante ne am nga sa alal jël ko nga denc ku yor sa njaboot waxal sa njaboot nañu toog sa biir kër seen biir kër. borom kaaba gi mooy aaral boppam kaabam moo lan moo tax alam tara kay fa wàcc looloo tax alam tara kay fa wàcc ndax waa Màkka dañaa bàyyi ak borom kaaba gi mu sàmmal boppam kaabam ba kenn toju ko ndax fa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjin fa jaalahum ka asfin maakul. waaw loolu amoon ci laataa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ganee àdduna bu ñu demee ba toll ci jamono ji ab nit di joxe xalaatam di wax ku nekk am nga sañ-sañ la wax de ku nekk am nga sañ-sañ am nga liberté wax ci xayril bashar ci ngeen ngi mbindeef nga koy wax lu la neex. kon jullit yi nañ am fulla am fayda xam ne mbéccum kanam boromam moo koy fajal boppam bu ñu yaafuus sànq yaa ngi koy wax badaal islaamu xarib fa sa yaudu kama bada fa tuuba lil xuraba diina gi dafa judd ci tumuranke bii jeex tam ci tumuranke lay jeexee kon ni ngi tumuranke ànd ak moom te laa na xaafu lawmata laayim ñu bañ a ragal kenn ku munte doon ndax laa hawla
wala quwwata illa billah kenn amul kattan kenn amul doole kenn amul pouvoir ku dul suñu borom subhanahu wa taala. kon Macron bi wax ji ñi ngi ànd ak mboolem jullit di naqaru lu mu wax di ko wax ne na jéggalu askanu lislaam ndax pas-pas ngëm-ngëm dafa foor nit waroo laal ngëm-ngëm kenn ndax lislaam moo ñu wax ne lakum diinukum waliya diin lislaam moo wax ne nit ki bàyyi ko ak diinam yow nga gëm sa diine moo tax amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli moo tax jullit amoo sañ-sañ di dingat benn yonent yi nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala yónni na leen da ngay gëm mboolem yonent yi suñu borom subhaanahu wa taala yónni gëm tamit mboolem téere yi nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala yónnee na ko tànk defoo loolu sa njullit matul kon nañ nekk jullit ci pas-pas ci aqida bañ dara dañuy dévier ndax yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaihim wa yaba allahu ala an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruun dangaa bëgg a fay leeru suñu borom yàlla nee na maa lànk leer bi ngeen bëgg a fay yàlla nee na maa lànk doo leen ko fay kon leer Seydina Muhammad moom jolli na ba noppi kenn mënu koo fexe ba nit ñi duñ ko gëm kenn mënul fexe ba nit ñi duñ ko topp ndax suñu borom bu wax ne boo leen ma bëggee man yàlla topp leen Seydina Muhammad boo leen ko toppee ma bëgg leen kon ñun jullit yi kenn mënuñoo deltoo ginnaaw ba du ñu sopp Seydina Muhammad kenn mënuñoo deltoo ginnaaw ba du ñu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ko def na dañ leen di wax ne def ngeen lu deful def ngeen lu deful def ngeen lu waxul wax ngeen lu jaaduwul bàyyi leen ko di laal pas-pas jaambur jaaduwul jullit du tooñ mboolem xare yi nga gis lislaam xare ko dañ koo tooñ zina amanu maahu ashiddaun alal kuffar waaye na ruhamaahum baynahum taraahum sujjadan rukaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwanuhum simahum fi ujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawraat kon da ngay gis ne jullit du tooñ saa bu révolté rek dañ koo tooñ saa bu révolté dañ koo tooñ kuffar ruhamaahum baynahum kon nag nañu bàyyi xel xam ne dañaa tooñ jullit yi nguur gi nañu may julliti bu ñu bëggee manifester ñu manifester wane seen naqar buñ ko defee dara du ci nekk bu fekkee ni ñu suñu nguur yi dañaa ànd ak poyetu aduna nañ leen bàyyi ak seen poyetu aduna ñun ñu ànd ak yàlla ndax man kaana lillah kaana allaahu lahu ku nekkal yàlla yàlla nekkal la boo fekkente ne dangaa jël sa mbir wékk ko ci keneen lu mu def rek da ngeen ne eskay moo xam lu jaadu def moo xam deful lu jaadu kon nañ am suñu pas-pas am suñu ngëm-ngëm xam ne amuñu kuddul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu nekk ngeen gi xeet waaw ku tax nga nekk ngeen gi xeet kooku war nga koo bàyyi xel waaw kenn ci ñun bu ñu waxoon sa waajur lu ñaaw est-ce que di nga ko seetaan tontu mooy déedéet te Seydina Muhammad moo ñu gënal suñuy waajur te moom lañ wax lu ñaaw moom lañ wax lu bon waaye nag du teel a tàmbali yàgg na ndax wax nañ ko woon saahir nga wax nañ ko kaahin nga wax nañ ko majnuun nga waaye nag suñu borom di ko defar rek na ko isbir kama sabara ulul azmi mina rusul mun a muñal comme ses confrères yi lu ñu muñee comme yonent yàlla nuux lu mu muñee yonent yàlla nuux luñ ko waxul amul mu muñ ko yonent yàlla ibrahim luñ ko waxul amul mu muñ ko yonent yàlla Muusa luñ ko waxul amul mu muñ ko yonent yàlla Isa luñ ko waxul amul mu muñ ko moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax Seydina Muhammad muñal comme ses confrères yi li ñu muñee ndax suñu borom mi ngi ànd ak muñkat yi kon jullit bul yaafuus bul bàyyeeku ba ku la gis rek yab la waaye lii nga xamante ne Macron am na sañ-sañ ba def ko dafa xool yaafuusu jullit yi moo tax mu def ko ndax am na ñeneen diine yi nekk ci kaw suuf si lu tax musul wax lenn lu jëmee ci ñoom kon jullit yi nañu am fulla am fayda gis naa sax ngeen ne dëkk yi fu mu toll nii lépp loo xamante ne ay mbir la yu jóge ci dëkk Macron soxlatuñu ko. ndax jàppoon ñu Sénégal fa lañ war a dem. non Sénégal xam nga suñu nguur yi sànq li nga wax ak sa tàmbali rek dama laa wax ne suñu nguur yi dañaa ànd ak ñoom en 100%.
te l'islam gi ñuy woote dañ koy wax ci suñuy làmmiñ rek. amanu qaalu amanna wa iza xalaw ila shayatinihim qaalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un allahu yastahzi'u bihum wa yamudduhum fi tughyanihim ya'ma'un ndax ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin moo ñu dal nag moo ñu dal waaw ndax bu fekkee dañaa ñëw ci yow dañuy wax ne yow lañu àndal bu ñu demee ci keneen ne ko kooku lañ àndal lu waral loolu ndax mu zabzabina lañ bayna zalik laa ila haulaay wala ila haulaay ànduñ ak ñii àndu nañ ñee ci diggante bi lañu nekk ay weñ lañ fu tooy rek ñu tàkk yàlla nañu yàlla musal ci ñoom kon julliti nañu am suñu pasteef am suñu ngëm-ngëm bañ ku ñu génnee ci ngëm gi nga xamante ne gëm nañ ko Seydina Muhammad ndax Seydina Muhammad ku ko bëgg ku ko sopp moom ak yow ba aljanna waaw kon nañ wane ne li Macron def métti nañu naqar nañu waaw ndax nit ki da ngay wane lu la naqar da nga koy wane wax ko ndax borom bi xam na xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur. xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur dégg ngeen oustaz fa la daanelee muy wax ju am solo kon nag li ñu ci gën a métti te gën ñu cee yitteel mooy ñun dañuy dund ci réew moo xam ne dañ ni 95 wala 96% musulman lañ. njullit googu ndax dafa yem ci suñuy làmmiñ suñu kilifa yi ñu jiite yéen la ñuy waxal di leen laajaat njullit gi nga xam ne xëy na ni nga koy woote woo te kuñ ci taxaw ni la doo jullit attan ngaa jàmmaarloo kooku yóbbu ko ci yoon wala nga tëj ko wala nga fitnaal ko wala nga jëflante ko ak moom te wallahi al azim doo jullit ku la ko wax ndax jëf nga jëf joo xam ne nii lislaam gërëmu ko ndax ci misaal fi ustaas daanelee muy wa iza laqul lazina amanu qaalu amanna soo ñëwee ci màggalu Tuuba ni ca nga bokk nga dem gàmmu Tiwaawan ni ca nga bokk nga dem ci appelu Laayeen nga ni ca nga bokk fu ne nga teew fa joxe fa la ngay joxe teew fa umra jot nga umra ji aj jot nga ay di may bee Màkka nga dem Charlie Hebdo wala nga dem ca feneen lu ñu wax ñoom it nga gërëm ko ànd ca kon wa iza laqul lazina amanu ja alxuraan doon wax muy soo àndee gaa yi gëm ni gëm naa wa iza xalaw ila sayaatim soo demee ca noon yi ñoo ñii nga xam ne gëm nañ te mooy seytaane yuy dund iblis ak lu lislaam gërëmul inna maakum ni ñoom it bokk nga ca ñoom kon mu zabzabina bayna zalika moo fi bari kon suñu kilifa yi jot na ngeen xoolaat seen bopp wax ji nag dañ koy wax ndax ad diinu nasiha bi si desit ay citoyen lañ bi ci desit mooy ay jullit lañ yoo xam ne yonent bii ñuy caricaturé moom la ñu gëm mu gënal ñu suñu lépp moo ñu waxoon ku ci gis lu la naqari lu bon na nga ko dindi faj ko fa saasa faj ci saasi nag état moo ko mën liñ doon xaar ci suñu état mooy ñu taxaw ñoom wax loo xam ni daneen satisfaire seen population ndax ñi ëpp ci réew mi ay jullit lañ li leen di satisfaire mooy donte communiqué la wala donte benn acte bu ñuy posé la su boobaa danañ xam ni kat ñun suñu njiitu réew yi ak suñu kilifa yi ak suñu autorité étatique yi njullit gi ñuy woote kat ñi ngi koy jéem ñi ngi koy pratiquer waaye zéro ndax gis nañ suñu njiitu réew bi fi Charlie Hebdo amee ñañ ca faat ma waxaat ko encore une fois dafa jël roppalaan mu njiit Afrique yu bari dem ba France taxaw ni je suis Charles te pourtant Charles moomu ki ñu gëm ñun mu gënal suñu lépp ñoom lañ doon ŋàññi di ko caricaturer kon gis nañ fi ku lakk kaamilu alxuraan waxuñu ko dara gis nañ fi tey ku waxaat leneen ak leneen ci lislaam di ŋàññ mag ñi nga xam ne tey lu ñu nàmp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax muy ku mel ni Serigne Touba Cheikhul Khadim ku mel ni Cheikh Sidil Hadji Malick Sy ku mel ni Maulana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass ku mel ni maam Limaamu Laay maam Rawaam Ngom mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñoo ñu nàmpatal ci Seydina Muhammad loo xam ni du denc suñuy xol ba ilaa yow mi diini kon nag ñoom bay nañ seen waar ñun ñi fi des ñuy ay ndaw di dundee réew mi nañu ubbiwaat suñuy bët ubbi suñuy xel fexe jàmmaarloog noonu lislaam bi ci anam yu bari côté économique nañu fexe ba jéem a am suñu autonome góorgóorlu liggéey waaye nag liggéey bi mënta am ndax yéen a ngi gis Barça ak Barsaq suñ demee ba yaakaar amatut ci ndaw ñiy jël géej gi di dee ngir bëgg a tekki ji donte nag inna allaha qassama al arzaq yàlla moo séddale wërsëg yi yarzuqu man yasha waaye nag dogal bu ne day lëkkaloo ki xew-xew kon mbir mu ne alxarakatu baraka moo tax ndaw ñi manqué espoir ndax gis koo xam ne mësta tekki dara
xëy ñu nommé la ministre tey balaa weer de ñu gis nga tabax étage di dund lu confort sa jabar noonu say doom noonu képp ku la jege ci say mbokk recasé nga ko muy liggéey ki amul mbokk moo xam ne am na poste nu muy def manqué yaakaar kon nag day dem fa mu utee ji yaakaar géej gi ak ndaw ñiy jël géej gi di dem di ci faatu responsabilité bi yëpp dëgg la conscientiser ndaw ñi ñu toog ci dëgg bi dëgg la waaye nag li ci ëpp état la nañu xoolaat seen politique de la jeunesse création emploi bi ñuy wax ndax benn nit nguufaan ay milliards te du mujj fenn benn nit sàcc ginaar bu ñetti téeméer wala ñu jiiñ ko sax amaana du moom ñu jël la tëj la ci kaso bi mandat de dépôt balaa ñu laa àtte nga def fay at kon jot na ñu xam ni yàlla mooy xaakim bu mag bi mooy xakim bi mooy ki nga xam ne lépp lu waaye àtte fii ëllëg di nga ko àttewaat fële te bés a ngi ñëw yéen ñi amee suñuy mbir na leen leer ni képp ku signé décret bu concerné mbooleem 14 millions sénégalais yi bés a ngi ñëw ñu taxaw ci al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun président de la république décret booy signéeti sóoral ni bés a ngi ñëw di nga taxaw sa kanamu borom ministre bi yow décret booy signéeti sóoral ni bés a ngi ñëw di nga taxaw sa kanamu borom boobaa sa làmmiñ du wax cër bu nekk mooy wax la mu defoon tànk bi wax loxo bi wax ak ña ngi ko seqaloon kon bés boobu kenn mënu fa nax ndax yàlla alimun xabiir la kon nañu sóoraat dee mi ngi ñëw te al mawtu yaati baxtatan dee buy ñëw du la tàggu dalay bett kon sóoral sa borom li ngay def bu la ko daray àddina jaral kon oustaz fi ma lay joxaatee day dikkaat ci lan mooy jazaa'ul munaafiq ndax ay munaafiq lañ fi gis ñoo xam ne tey kuñ ci laal sa wayjur wala sa ku la jege nga jóg ñu laal ki gën ñëpp ñu nit pat iza jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah waaye yàlla nag xam na. jërëjëf Serigne Moussa Thiam waaw xam nga munafiqina rek lu suñu borom wax rek foofu lañ koy tënk ndax innal munafiqina fi darkil asfali minan naar loolu la suñu borom wax nee na naafiq yi ñooy gën a nekk suufu safara xam nga safara moom ay kàmm la aljana moo nekk ay étage léegi nag naafiq daal dëkkuwaayam mooy fu gën a suufe fu gën a xóot ci safara foofu mooy dëkkuwaayam yàlla ñu ci yàlla musal xam nga naafiq mooy ki nga xamante ne day yor ñaari kar kanam mënoo koo ràññee doo xam ndaxam jullit la doo xam ndax du jullit ndax ñaari kanam lay yor bu jàq ji noddee day ànd ak waa jàq ji dem julli ji bu ñeneen wootee mu ànd ak ñoom dem wuyu ji leen moo tax yàlla dem ba wax ne ne muzabzabina bayna zalik laa ila haulaay wa laa ila haulaay waaw moo tax dafa dem ba misaal le ne wax le ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala mu ne bu ñu jugee pour julli dañuy jug ak tayal wala yazkuruna allaha illa qalila xam nga julli dafa am ay tudd yàlla ndax da ngay kabbar da ngay def fatiha tari saar boo ruqee da ngay sàbbaal subhaana rabbil azim boo sujuudee subhaana rabbil aala waaye yooyu ngay def nag ci ay wax wala yazkuruna allaha illa qalila ñoom seeni julli bu nit ñi kabbaree ñu kabbar bu nit ñu rukkee ñu rukku waaye amuñu lenn lu ñu fay wax ndax yàlla wax ne wala yazkuruna allaha illa qalila ci la ki teg na muzabzabina bayna zalik laa ilaha haulaay wala ilaha haulaay nekkuñu fii nekkuñu fee ci diggante bi la ñu nekk moo tax ñu yor nag ñaari kar kanam yàlla ñu yàlla musal ci naafiq xam nga naafiq moom mënoo koo génnee ci kuréel jullit yi mënoo koo yóbbu tam ci yéeféer yi waaye nag moom mi ngi ci diggante bi moo tax mbëggalam mooy gën a metti sax mbëggal bi ñuy bëggal ab kéeféer waaye nag bu fekkente ne dañu nekk ci réew moo xamante ne dañuy wax ne 95% ay jullit lañ te gisuñu réew mi nga xamante ne mooy Sénégal gisuñu ñu doxalin jullit Sénégal ba mu nekkee Sénégal ba moom indépendance am ba tey gisuñu fi ban doxalin la ñu doxalin jullit waaw wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul zalimun fa ulaika humul fasiqun loolu la suñu borom wax te léegi képp koo wax ne ni ñu attew li yàlla wax moo lay génnee ci diine gi waaw alaa yaalamu nag man xalaqa wa huwa latifun xabir ki nga xamante ne moo bind moo gën a xam yàlla bu ne an nafsu bi nafs al aynu bil ayn as sinnu bi sinn
kon moom mi bind ba décréter loolu moo gën a xam lu tax mu def loolu. bu ne bakken a koy fay, bët a koy fay, bëñ a koy fay, kon moom mi bind moo gën a xam. waaw bu ñu nangululee ku bind ñu nangul keneen ku bindul, ndax ñun dañaa nangul yàlla mi bind la ñu nangul koo xamante ne binduwul. moo tax nag maishatun danka, waaw moo tax nag ñuy dund bu xat di dund bu metti, ndax wa man arada an zikri la yàlla wax fa inna lahu maishatun danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama qala rabbi lima hashartani ama wa kad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. yàlla nee na képp koo xamante ne du mooy nga sama alquran, képp koo xamante ne du mooy nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dund bu xat ngay am. dund bu xat bu yemoon sax ci àdduna mu yam mu neex sax faf, waaye nee ne wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama, mu ne ëllëg a jàmm dama lay dëkkil nga dëkk sa bët yi muuru. doomu aadama ak dëgër fitam mu taxaw ci kanam yàlla ne ko li ma hashartani ama, ay yàlla lan moo tax tey jii nga def ma nekk ku bëtam muuru. wa kat kuntu basira, te mu ne kon àdduna maa ngi doon gis. yàlla ne ko kat atatka ayatuna, mu ne samay aaya samay kémtaan di alquran, sama aaya sama kémtaan di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkal na la woon fa nasiitaha nga fàtte ko wala nga fàttelu ko. wa kadhalika al yawma tunsa, comme boobu dama laa joxoon sama téere nga fàtte ko, jox la Seydina Muhammad toppoo ay ndigalam bàyyoo ay teram, man yàlla nag bés ni tey dama lay fàtte. waaw fu yàlla fàtte foo jëm? fu yàlla fàtte foo jëm? kon Serigne Moussa nañu wax ndaw réew mi nañu am seen dignité, xam ne ku nekk ci ñun balaa ngay gane àdduna suñu borom bind na li nga war a am ci àdduna, moo xam nga xam ko moo xam nga ñàkk koo xam. waaye yàlla moo sant nit ne na sàkku lu lew, ndax talabul amal dem sàkku liggéey farata la, du sunna de, farata piir la. ndax yàlla moo wax famshu fi manakibiha wa xulu min rizqihi wa ilayhi nushur. ajuma lu muy foor ajuma lu muy màgg buñ jullee ba noppi suñu borom dafa wax ne wa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard. buñ jullee ajuma ba noppi ba sëlmal ku def sa baaqiyaatu saalihaat ngàllawaay génneel jumaa ja nga dem faggu wërsëg. kon nag booy faggu wërsëg tamit da nga koy faggu ci lu lew. lu lew mooy lan? da ngay fexe booy dem pour uti wërsëg nga jaar ci yoon bu légal, nga bañ a jaar ci yoon bu légalul. ndax mun ngaa tukki dem doo am, ndax zalika fadlullah yuutihi man yasha wallahu zul fadlin azim. boo fekkente dañaa nekk ci réew moo xamante ne ñi jiite waa réew ma du ñu wax waa réew ma lu am, nii lay demee rek. ndax qul jaa al aqu wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. dëgg ku jiite ñi nga jiite da leen wax dëgg. boo jiitee ab askan da leen wax lu am. bu fekkente ne ndaw da nga leen war a utal métier wala nga leen war a defal formation, yëgal leen ba ñu xam ne lii ak lii la, ñu doxalee ko noonu. ndaw ñi tam nañ xam ne y en a pas de son métier, ndax yonent yi ñoo fi gën, te yonent bu ne dafa amoon métier. yonent yàlla Nuux ab menuisier la woon, kon képp koo xamante ne menuisier nga jàppal ne métier noble la, ndax yonent yàlla Nuux menuisier la woon. na xool yonent yàlla Ibrahim commerçant la woon. na xool yonent yàlla Idris tailleur la woon. na xool yonent yàlla Daawud tëgg la woon. na xool Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sàmm la woon, dafa doon sàmm di commerce. kon ñun ndaw ñi dañuy wax ne ci capital bi la ñuy juddoo du ñuy def liggéey nangam, loolu amul. y en a pas de son métier. yonent yi ñoo fi gën. Seydina Muhammad nee na man dama doon sàmm ci biir Màkka, te ci Màkka la juddoo, amu ci woon kersa, amul lu mu doon rus, ndax dafa doon fàggu wërsëgam. ba dem ba jigéen moo koy employé, jigéen moo nekkoon patron am di suñu yaay Khadija, mu koy jox ay marchandises. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam def marché ambulant di jaay ba ngoon jotee mu ñëw versé lu mu war a am ay bénéfice am, moom sallallahu alayhi wasallam mu jot bénéfice am dem ñibbi këram. kon ndaw ñi bu ñu dindi seen yaakaar ci borom bi subhaanahu wa taala nañ xam ne wërsëg
mi ngi ci loxo borom bi subhaanahu wa taala ku xëy daal na nga fexe jaar yoon bu légal pour nga mën a faggu sa wërsëg ndax suñu borom daa bëgg nit ki buy sàkku wërsëgam na ko jaar ci yoon bi nga xamante ne moom la borom bi subhaanahu wa taala santaane waaye na bul jaar yoon boo xamante ne subul la boo jaar yoon bu lëndëm rek ci jafe-jafe ngay nekk ci fitna ngay nekk kon ñi ngi jàll ñi nga xamante ne ndaw Sénégal lañ ñu doon dem pour uti far seen bakken des ci géej bi ñu ngi leen di jaale di massaw seeni mbokk di leen ñaanal xolu muñ ñi dem ñu ñaan yàlla yërëm leen jéggal leen xare leen aljannatul firdaws ndaw ñi nañuy fexe xam ne liggéey ci jaamu yàlla bokk nañu bañ di xeeb benn métier ndax wax naa ko léegi anbiya yëpp dañu amoon ay métier kon nañu fexe ut métier waaye nag di toog ci grand place yi di toog di naan ataaye boo xëy na dëkk bi dafa metti te yow jéemoo dara ci dëkk bi kon chaque jour rek da ngay wax rek waaye yow jëfoo dara da nga war a fexe nekk modèle nekk exemple ci sa réew ndax réew moom ay ndawam ñoo ko yor ëllëg waaye fekkente ne ay ndaw la yoo xamante ne ci grand place bi rek la ñuy toog bu ñu tukki wala du ñu liggéey kon ban adduna la ñuy nekk kon ndaw yi nañu xam ne y en a pas de son métier ñu fexe liggéey lu mu tuuti tuuti ñu jàppandi ci rek sa yaj'alullaahu baada usrin yusra ginnaaw xat-xat ginnaaw jafe-jafe yomb rek mooy am insha allah. yéen a ngi seetaan MMD Media TV ñu ngi jéggulu ci kàddu yi lépp lu ci jub ci borom bi la subhaanahu wa taala lu ci dëng ci ñun la amuñu xam-xam dañuy liifantu ñu ngi jéggulu ñëpp ñi nga xamante ne ñooy seetaan MMD Media TV di leen jaajëfal ci seen bàyyi xel ak seen seetaan MMD Media TV di jéggulu kàddu yi ngeen baal ñu ak baal nañ leen wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yaa oustaz kon mbokk yi mu ngi noonu benn la rek ci jataay bi dañuy wéy di jàngat tomb yi ak actualité yi fi mu toll ak mboolem desk bu MMD Media TV kon nag li naan lu dafa waxu luy ay di jàmbat dafa mënul woon ñàkk ñu fësal ci fi nga xam ni moo fi suñu tolluwaay bi nga xam ne fa la suñuy xool toll ci naqar wuñ ci amee kon nag bi si desaat ñuy ñaaxaat ndaw ñi ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey waaye it di rikkwaay suñu milliards yi ñuy sàcc suñu alal ji ñuy détourné di ko jariñoo ak seenu njaboot nañu xam ne bépp jëmm bépp ndawal boo xam ne nii nit ki suuxat na ko ci loo xam ne lu lewul la ndawal loolu sawara mooy li ko yey kon kuy dundal sa njaboot wala looy dundee fexeel bay dundee lu lew moo gën nga yoreel sa njaboot àq boo xam ni xamoo fu ñu jëm bis ba nga xam ne yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi bis bu ndey gisee doom daw baay gis doom di daw doom gis baay di daw parce que lu tax sa baay dafa détourné woon ay milliards sénégalais yu bari ñëw dundal leen ci àq jooji fan la koy fayee kon nañu sóoraale bis boobu te du jaas bés dina ñëw ñu ne la yomb ci biir pax kon nag ñu ngi ñaanaat képp koo xamante ni jullit nga di sénégalais fa sa doole toll ci nga mën a manifester ci sa naqar moo xam da nga koy wax moo xam da ngay boycotter lépp luy produit bu bàyyi koo France moo xam da ngay dagg billet war a ñibbi si Sénégal wala war a tukki nga boycotter compagnie aérienne français yi lu mu mën a doon ñu ngi dagaan nga jëf ko rek def ko hadiya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy cofeel guy dox sa digg ak moom kon nag lii lenn ci ay tomb yu ñu war a waxtaan la kon nag wéy leen di ñu ànd ak desk bu MMD Media TV daneen dikk ak yéen ay bis yu jot ci jàngat mbooleem thème yi nga xam ni day xew ci jamono lan moo ci soxal daara ji lu ci soxal diine ji ak it li nga xam ni moom la ñuy jëf ci suñu réew te suñuy kilifa di ko jëf te ñun ñu dëkk ci réew mi ñu ci ëpp di ay jullit gëm diine l'islam ji nga xam ni yàlla nee na képp ko attewoo ci lu dul l'islam diine jooju du ko reconnaître ko te pertement la lay jural ëllëg ndax wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaayika humul xaasirun fa ulaayika humul zalimun kon nag mi ngi noonu danañ wéy di ànd ak yéen di jàngat mboolem tomb yi nga xam ne daf ñoo soxal ñu koy dund ci pénc mi lu ci daara ji wax lu ci daara ji di def kon ñu ngi gërëm mboolem oustaz bi nga xam ne moom lañ ko seexaloon di oustaz Moussa Traoré di gërëm mboolem équipe réalisation bi ñu ci àndaloon ki nga xam ne mooy Dumo Pilis waaye man Mouhamad laa koy wooyee ndax ci weeru rabiul awal lañ nekk weeru turandoom la
di gërëm imam Malik mi nga xam ni moom Maodo dañ koy ñaanal rek ndax borom xilaasu zahab ku ko jàng xam ni turandoom li mu wax ci gàmm ki tax ñuy gàmm moom gënal na ko lépp. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm borom kër gi alxaaj Mansour moom soppeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la def ko xaritam def ko léppam di leen ñaanal tawfiix ak taysiir di leen dig beneen jataay ci yeneen i tomb di leen wax lépp lu ci jub delloo nañ ko sant ci suñu borom lu ci dëng ngeen xam ni nit matul ngeen jéggal ñu ko te xam ni yàlla rek a mat kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.